amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar jamono ji nag Sénégal daan nay jaxasoo lool jàmmaarlo yu metti yi nga xam ne jamono ji nag mi ngi am ci réew mi di Sénégal jamono ji nag ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi daal ñi ngi wéy di jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi ni ki dem ba tey jamono ji nag réew mi daan na tàng lool ci diggante ndaw yak takk der yi fa nga xam ne rek moo di ca Mbacké Parcelles Assainies foofee ca Dakar fa nga xam ne rek moo di ca cité kër góor gi fépp rek ci réew mi jamono ji daal ñu ngi wéy di jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi mu nekk loo xam ne doy na waar lool jamono ji sax ñu ngi nemmeeku rek ay auto police yoo xam ne dañu ko daal di taal mu nekk loo xam ne mbir yu doy waar la foofee ca Parcelles Assainies ak fi nga xam ne rek moo di ca Mbacké jàmmarloo yu métti yu doy waar lool xew foofee nag niki tey ji daal jamono ji askan wi daan nañuy tiit jaaxle lool jamono ji sax kenn amul accès ci li nga xam ne rek moo di ci connexion internet bi parce que nag dañu ko daal di bloqué kenn mënul lekk connecté wu fii ci Sénégal mu nekk loo xam ne mbir yu doy war la di xew ci réew mi di Sénégal jàmmaarloo yi daal jamono ji mi ngi wéy di am saa bu nekk rek ay nit nag di ci ñàkk seen bakkan ginnaaw Ousmane Sonko nag bi ñu ko condamné tax jamono ji nag Sénégal yu bëri nag daal di mer lool surtout ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nag mer lool nag di jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi jamono ji daal réew mi daal daan nay jaxasoo lool pëcc xoo lool mu nekk loo xam ne nag situation bu doy waar la.